asalaamaaleykum bëgg nañ leen ziar leen di leen jaajëfal baax a baax yi ñuy dund topp suñu biir seen bi di Sur TV officiel technologie à wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di la ñaan rek ngay seetaan vidéo yi début à la fin pour ngay mën di xam astuce yi si def yëpp di wax rek yow mi di ni seetaan tamit bi dee da ngay doog a tombi suñu vidéo wala ngay doog a yem suñu chaîne nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo ñëwaate yow si benn astuce rek si benn application bu am solo xamante ne si ne day wan sa pourcentage su batterie bu la neexee nga tekk sa kaw écran boo xoolee moo nekk nii 36% moo di suñu batterie yow lii option nii boo ko bëggee ajouter sa écran de téléphone naka ngay def bu la neexoon tamit nga indi ko fii si suuf mais yaakaar naa design bi fii si kaw la gën a rafete mooy option bi loolu lay ñëw naka nga koy ajouter sa écran de téléphone pourcentage su batterie fu mu toll rek automatiquement si kaw écran de téléphone bi nii ngay gis foofu la koy wan quoi. waaye léegi ñu dem Play Store wan la application bi nga xamante ne si ne moo la mën a may option boobu pour nga ajouter lii nii muy ñëw fii waaye ñu dem Play Store waaye utiliser nii léegi yow bu fekkente ne yaa ngi ñëw doog ni dugg sa Play Store cliquer nii si barre bi boo ñëwee lii ngay tàppe batterimètre moo nekk nii application bi moo nekk ni batterimètre daan ko def sax suufu description bi si suuf vidéo bi daan fi connaître application bi boo ko bëggee télécharger rek automatiquement boo si cliquer di nga mën am accès si application bi nga télécharger ko c'est facile waaye ñu patienter application bi ñëw waa ñu patienter voilà gars yi yéen a ngi gis application bi moo nekk nii ñëw na voyez léegi dañ siy cliquer application bi moo nekk nii te en plus application bu fiable la waaye yaa ngi gis ni si biir application bi nii lay bindoo boo ko téléchargé noonu lay mel sa téléphone waaye ñu cliquer nii te application bu fiable la waaye bëri ñu ngi koy téléchargé moom boo ñëwee boo bindee lii rek automatiquement si Play Store daf lay indil application bi wala soit nga dem suñu suuf vidéo bi si description bi soo demee foofu di nga mën a am application bi daan ko lay foofu lien bi boo si cliquer rek dina la rediriger indi la Play Store nga mën a télécharger application bi pour nga mën a am option bi généré woon yi suñ kaw barre de écran bi voilà léegi télécharger nañ ko ba pare léegi lan lañuy def ouvrir automatiquement boo ouvrir rek ñun leen ko utiliser moo tax mais boo defee ouvrir boo ñëwee fii da ngay fekk mu décaissé wu nii voilà comme que ni mu décaissé wu boo duggee noonu lay def décaissé wu da nga activer ko automatiquement boo ko activer rek day daal di activer wu fii si kaw waaw bu la neexee léegi yaay changer heure bi nga changer design bi par exemple nu mel bu la neexee nga def ko comme genre du indi ay chiffres mais saaru heure lay doon ni heure iku moom lay indi nii waaye tamit bu la neexee nga indi ko chiffre am na yeneen design yu rafet bu la neexee tamit nga def ko nii nga indi yi waaye yaay xool option bu la neex rek waaye tamit nga indi ko comme genre nii wala soit yaay choisir kii bu la neex rek nga bàyyi ko si nii neexee tamit nga bàyyi ko si nii wala tamit soit nga indi ko fii am na saaru option yoo xamante si tamit comme saaru kër waaye bu la neexee tamit nga bàyyi ko si nii wala nga bàyyi si bii tamit neexee nga bàyyi ko nii voilà léegi nag bu la neexee tamit naka ngay def pour maanaam bàyyi ko si même bu écran de téléphone bi fooy tamit nii lay def waaye nga cliquer nii nga def ok voilà léegi bu la neexee tamit nga dugg fii nga def ko fi afficher de continuer de notification maanaam day si kaw daal day afficher noonu si kaw barre notification bi rek mais boo génnee day daal di désactiver léegi bu la neexee nga activer bis te wala fii bis suuf yaa xool bu la si neex rek nga activer même bu téléphone bi tëjoon tamit day afficher noonu si kaw di nekk lu rafet
muy si kaw war notification bi moom boo tëjoon mais instant bi lii bu ñu tëjoon téléphone bi nii génn wala dara rek day daal di désactiver mais yow nag loolu bu fekkente ne bëgg ko da ngay ñëw nga cliquer fii nga def OK après nga ñëw fii nga virage d'écran nga def ko affiché kon sensibilité application vidéo virage wala bi si suuf boo ko defee boo génne tamit du mën a tëju affaire bi day généré wu si kaw ba léegi comme ça nii muy wane woo suñ kaw suñ écran téléphone bi ak bu la neexee tamit lii nii comme nii muy wane woon nii si kaw di généré wu nii si kaw bu la neexee tamit mën nga kaa indi muy kii fii suuf waaye ñu jox la exemple ñu wala neex nga cliquer fii waaye yaa ngi gis bu la neexee muy génn foofu ñu def benn partie wala gis nga waaye yaa ngi koy gis ni maanaam day wax sa pourcentage heure yi rek mais tamit ñu duggaat si application bi bu neexee tamit ñu andiwaat ko fii si kaw xanaa si kaw gi moo tene wala tamit bii yëpp pourcentage la sa heure yi la neexee tamit nga indi ko bii nga bàyyi ko si yaa daal yaay choisir rek yaay xool li la neex nga def ko si quoi waaye tamit bu la neex nga bàyyi si comme yi wala yi tamit neex tamit nga bàyyi si kër yi nii génn ñu xool voilà boo génn tamit automatiquement ba léegi tamit kër yi day nekk nii di affiché nii si kaw soit bu la neexee tamit nga wàcc ko comme ni muy mel rek pardon application bi soit bu la neexee tamit nga wàcc ko nii si ay pourcentage fii tamit saa couleur yi la bu la neexee yaa koy couleurer couleur boo bëgg mu feeñ si rek mu feeñ si la soit nga bàyyi ko si kër bi nii nga couleurer ko yaay couleur yaay xool lu bëgg mu nekk rek mu nekk ko en plus yaay couleurer rek li nga bëgg mu feeñ quoi en plus boo ko bëggee bëggatoo ko utiliser tamit boo ko bëggee fay fii ngay kose waa rek mu désactivé wu application bi daate fay voilà j'espère que ne lii la ñu andi leen si astuce bi di la wax rek bi la intéressé na nga partage ko say yeneen i gaay di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.